di fi yaru di fi tàggatu ci ak taalibe di fi roy sëriñ bi ak njabootam di fi topp itam am njàngaleem ak i digleem di fi daw itam ay tereem muy barab boo xam ne Mbàkke Balla yoonu murid wépp la ko defal nu koy ñaanal ci mbaaxuk Seexul Xadim gi yàlla sunu borom dolli ko kàttanal may ko fan wu gudd lool may ko gu wér ba yéene ji mu am lépp mat te mu teewe ko te ba yàgg ko ànd ak mbooleem njaboot gi ak mbooleem taalibe yi ci barkeb Seexul Xadim tey nag di bis boo xam ne ren mooy fukki at ak ñett ñu koy taxawee ndax daayira bi nga xam ne mooy daayira des serviteurs de Cheikh Ahmadou Bamba di DESCAP juddoo woon ci turu école daayira de EPCAM ren mooy fukki atam ak ñett mu judd woon ci atum 2013 fii ci université Cheikh Abdoul Ahad bi doon tey université Khadimu Rasoul muy daayira boo xam ne nag gone yi nga xam ne ñoo sosoo ak barab bi màggandoo ak barab bi doon ay taalibe di ay murit nekk ci barab bi di fi sàkku xam-xam di fi sàkku bi yar te yëngu-yëngu mënta ñàkk ci ñuy sàkku xam-xam ba ay nit yu daje fenn te mosuñoo namm sunu yëngu-yëngu jëm ci àdduna mbaa mu jëm ci tere sëriñ bi tax ba sunuy moroom yi nga xam ne buñ jàngee ba école tëj ñu ànd dem ci goxi réew mi ci lu mel ne ay sortie wala ñu dajale seenub xaalis woo kenn ci fokkat yi yendoo foo ba ngoon ñu ñibbi loolu waroo lool ak njàngaleem sëriñ bi am gi ñu am càkkutéefuk topp njàngaleem sëriñ bi tax ñu dëppoo ñu ñépp ci ne suñu yëngu woon te doon dara lu dul yëngu-yëngu yi ab murit mooy sax ci ndigal bàyyi ay tere waaye sax ci roy lu baax daw lu bon loolu moo waral kuréel gi sosu woon ci daayira bi ci daara ji dajale élèves yépp at mu jot ñu tànn kenn ci njabootu Serigne Touba gi wane aw doxinam fësal liñ mën a roy ci moom tem jàppande ci ku ne loolu nag jaar ci ay bunt yu bari ci buntu kër Serigne Touba yi dem na kër Cheikh Mouhamadul Fadilu ndax bis bi jagleel nañ ko fi Cheikh Abdoul Karim moom sëñ Fallu dem na kër si Chouaïbou ndax jagleel nañ ko fi Serigne Abdou Samad jagleel nañ ko fi itam soxna Mame Marème Mbacké dem na itam ci liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñu liggéeyal sëriñ bi mën nañ cee jàpp ñu mel ne Hizbut Tarqiyyah HLM ñoo mujjoon a nekk sunuy parrain édition bii jàll di tombeek daaw jéeg ba tey liggéey bi des ci kër Serigne Touba dugg ci buntub Serigne Saliou Mbacké ñu dégleel ko Cheikh Mouhamadul Mourtada ibnu Cheikh Salih fës ko ci yéene njukkal sant ko ci gërëm ko ci bis bi ngir ab taxawaayam ci daara ji ak jàpp gu mu jàpp barab bi ak jàpp gu mu jàppee na njaboot gi ak njabootama tax ba diirub ñu sos liggéey bi at mu jot ab taxawaayam saa su ñëwee kawe suñ jot ñun ñépp kon loolu mooy liggéey bi ñu koy defee nag ci anam goo xam ne
amaana ñu bari ci yéen xam ngeen ko ndax bu nu xëyee dañuy yendoo jàng alquran jàng xasaayid ñaanal sunu wayjur yi ñaanal sunu kilifa yi ñaanal sunu jàngalekat yi ñaanal sunu barab bi yàlla yokk ko aar ñi fi nekk te sàmm leen saxal leen ci njub ak ak taalube ñaan itam sëriñ bi sàmm mbooloo mi te saxal leen ci li ko sopp ñaanal ki fi nekkal Cheikhul Khadim ak ñi fi nekkal mbooleem njabootu Cheikhul Khadim gi ñu yàgg fi lool te wér di ko boole nag ay waxtaan yoo xam ne at mu jot fi jamono tollu dañ ci tànn ab bunt wala ab tomb waxtaane ko dollee ci ngir kenn ku nekk mën a xam fi muy teg tànkam ren nag ni ngeen ko xamee ñu tànn thème boo xam ne daa dëppoo ak jamono dëppoo ak fii doxinu jamono toll muy yàqu-yàqu yi jikko yi ba tax ñu tànn thème boobu tey ñenn ci ndaw ñi bokk ci daayira bi doon ko waxtaane sànq waaye itam ñu koy ànd at mu jot ak ay jàngkatu xasaayid ak ay murid yu ñuy dolli ci sëriñ bi kon loolu mooy liggéey bi càkkutéef gi nag du lenn lu dul ñii fi nekk di ay ndaw gimmee ci liggéeyam sëriñ Tuubaa bi ngir fuñ mën a dem di ko fa wéyal loolu li koy dëggal mooy mbooleem ñi nga xam ne ci daara ji lañ jaar àndoon ak ñun liggéey bii ñu ne ci réew mi moo xam ñu ne ci seen barabu liggéeykaay wala ñu ne ci daara yu kawe yi fañ nekk lu mel nii waxtu wu ne ña ngi ko fay taxawe te itam bu bis bi agsee ñu ànd kook ñun doon dëgg-dëgg ay royukaay ci seeni moroom loolu nag dañ koy sante soxna Maymunatu mi nga xam ne moo am xalaat bu rafet boobu am yéene dimbali murid yi taxawal lu mel nii ndax amaana bu amutoon dañ koy jëggaane ji te buñ ko jëggaane jee mën nañoo bañ a yem ci jëggaane ji am njàng mën nañoo jëggaane waale ay jikko jëggaane waale ay melokaan te su boobaa loolu mën naa bañ a neex sëriñ bi kon loolu mooy li nga xam ne moo ni fi dajale nuy sàkku ci mbooloo mi yépp ñu doolee teewlu ci kilifa yi nga xam ne ñoo fi war a jël kàddu te kenn ku nekk ci ñoom la muy wax ñu bàyyi ko xel te jàpp ko li ci mat a jàngee ñu jàng ci li ci mat a dollikoo ñu dollikoo ci loolu daa bokk ci li ñuy dimbale ba liggéey bi di màgg ndax bi muy door ku ko fekke woon ak nii mu mel tey xam ne alhamdulillahi rabbil alamina ak dollee ko am na ci bu baax a baax a baax kon loolu lañ ne woon dañ koy ubbee muy ay kàddu yoo xam ne ay kàddu yu leeral la ci doxinu liggéey bi ñu fas yéene nag waxtu wi xat na dugg ci cérémonie officielle bi fas ko yónnee ubbee alquranul karim jox soxna Xadijatu Fall mu jàngal ñu ay yu gàtt ci alquranul karim ñu ubbee ko jotaay bi kon soxna Xadijatu bismillah ñu ànd akuk dal nañ ànd akuk dal nañ bàyyi yoon wi nañ bàyyi yoon wi ñi taxaw ci buntu baas bi nañ dànd yoon wu soxna si mën a jaar ñooñu ne ci yoon wi nañ dànd yoon wi soxna Xadija bismillah